Ousmane Sonko moom képp koo xamante ni bañ nga ko sab xol du neex doo am jàmm foo toog sab xol day tàng foo toog da ngay ñàkk kersa foo toog da ngay soof bu la nit ñi dee jàppe bu la nit ñi dee xool duñ la jàppee nit mën nañ lay xool mais dañ naan kii daa dof boo ko bañee waaw rawatina nga fësal ko waaw maam nit ñi mën nañ laa xool mais dañ naan kii ma ab dof la maam duñ la nawloo sax pour tudd la dañuy am ay coono lool pour tudd la la vérité jusqu'à preuve du contraire bien sûr ce que l'IGF a dit ça a été confirmé par la Cour des comptes loolu mooy dëgg gi aussi li Ousmane Sonko annoncé woon IGF loolu la wax Cour des comptes da ko confirmer maintenant ñiy contesté mooy ñi nekkoon dans la gestion nee nañ ñoom kenn permettre leen ñu joxe ay réponses foofu lañ toll. léegi nag ñoom le principe contradictoire bi nga xamante ne le premier président moom la doon di expliquer tey jii ci bi muy yëkkati kàddu xam nga moo tax man bi nga ma posé question bi ma ne la texte boo gis yenn saa yi day wane ay limites dans l'exercice des choses limites yooyu nag bu fekkee da nga bëgg a progresser da nga koy lever mooy su fekkee ni régime dafa ñëw gérer ba dem suñu constitution CEDEAO bien sûr moom moo wax da ngay saytu léegi yow boo saytoo comme les ministres yi nga xam ne ils étaient en exercice ils ne sont plus là mais est-ce que duñ leen permettre ñoom boo saytoo ba pare mais nga jox leen ñoom ñu servir leur les réponses adéquates. Cour des comptes sax noonu lay def da lay poser question après pour man loolu lu ñu war a joyanti la. très bien beneen affaire bi mooy aussi wax nga ko mais il faut que gars yi bu ñu defaree rapport ba pare tamit comme ñoom ñoo ko defar. mais ñu ñëw tamit def conférence de presse. expliquer nit ñi le sénégalais lambda pour que ñu bañ a xaar explication yi ci politique yi. parce que politique yi bu ñuy kuy expliquer politique buy expliquer day biaiser explication bi en fonction de ses intérêts loolu très bien Kader termine sur ce point loolu Bamba bëggoon leer na une minute moo la dese woon te continuer pour ànd ak Bamba vas-y dama ko wax wax ni question bu teg lu légitime la mais dama ko nangoo pare wax ko le pourquoi gis nga fu ñu toll nii ba fii ci sii lañ toll mënuñ cee génn si boobu nag da nga ko def ñaar non ci boobu lañ toll soo gisee tey ma interpeller directement le président de la République pour édifier tey nga ñëwee si la toor tey nga ñëwee si ma ne tey nga ñëwee si ma ne tey nga ñëwee si à toor ma ne mercredi passé mais Bamba yow jàngalekat nga sax c'est une interrogation dama ne mercredi bi passé àllarba bi passé kenn da ngaa ñëwoon ne s'il a raison mercredi tey s'il a dajul mais bi passé ko bañoon dañ ko bañoon si Ousmane a raison waaw mea culpa mooy am bien sûr si continuer léegi waaw léegi nag vu que ni ba léegi ni dara xewul waaw et que léegi voix autorisée ñi ngi commencé génn di wax waaw mais ça évolue ça c'est léegi clair oui effectivement fan la équipe bi toll moom ak aussi lettre bi nga xam ne seeni ni APR saisir nañu FMI waaw seen retour ñi nga xam ñu recevoir leen bientôt waaw léegi nag Cour des comptes génn na waaw mais léegi kay ndax moom voilà boobu tey ñu ngi koy laaj ca quand même question bi mooy la justice ndax est-ce que dañuy am pression pour jël des décisions interpeller ay nit sans avoir li nga xam ne si moo di les preuves ou est-ce que dañuy demander à ce que le président de la République mais ci lan la toog mais FMI mi ngi fi mu taxaw ba léegi FMI mi ngi fi mu taxaw ba léegi mais Bamba voilà dépassé na foofu noonu voilà mais dama ni j'interpelle le président de la République rapport signé nañ ko génnee buñ ko génnee Sénégal yi xam lan moom moo lëndëm lan moom moo nekk ci kaw ak ci suuf tant que rapport boobu amul am na lu président di nëbb am na lu Ousmane Sonko di nëbb. ma confirmer loolu la AIF dafee wax. waaw ne am na bi ngeen jot. am na bu président am na bu président léegi loolu rek dafa war a tax ñu interpeller leen. parce que rapport Cour des comptes dafa war a nekk rapport public. très bien amul déclassé amul IG amul leneen rapport public la war a doon. pour loolu fi très bien mooy directement président balaa muy teg pression ci ministre de la justice na wuy les Sénégalais ci luñ koy laaj. jubbanti dana ko commencer par moom gis nga amul làq-làqal li ñu wax même su fekkee ni sëriñ nii dafa war a dal ci kaw Ousmane Sonko ne ko amoo dëgg dañ ko war a def loolu muy dëgg publier rapport bi ñu xam li Cour des comptes publier textuellement lan moo ci nekk les chiffres cachés là léegi ñu xam lan la mu leer ci ñëpp une bonne fois. léegi nag est-ce que après ñoom dinañ jox FMI li mu soxla waa wala déet parce que pour que ñu justifier li ñu wax
ñëpp a ngi xaar. ba dugg wala muy preuve yi. mais le président Mamadou Faye oui. nee na yéen rapport yi transmettre nañ ko justice. oui mais même la justice peut nous aider à savoir la vérité. ci wàllu woowu également annoncé na d'autres audits yu xamante ne dafay jëm ci plan Orsec. tout le monde ñu ngi koy xaar ci grande muraille verte également ci li nga xamante ne air protégé yi nga xamante ne. loolu am na solo moi je pense que xoola gis nga audit kenn du ko bañ. képp koo xam ne da nga nekk dans la gestion des choses publiques waroo bañ ñu saytu la parce que rek li nga yor moomoo ko te ay textes aussi moo la tënk donc je pense que loolu exercice de transparence la boo xam ne day gën a renforcer état de droit ak démocratie amul kenn ku koy bañ mais nag lépp nañ ko teg ci yoon textes yi aussi ay nit dong ko bind bu ñu gisee ni am na yu ñu ci war a jooyanti mais nañ ko jooyanti pour se rapprocher le plus possible de la perfection c'est aussi simple que ça. c'est important. waaw xam nga li ma bëggoon wax mooy. xam nga coowu Sénégal ay jamono ba léegi dafa nekk si ay problème preuve c'est-à-dire foofu laa bëggoon taxawee coowu Sénégal ay jëmmi jamono ba léegi boo leen seetloo Sénégal mi ngi si benn tendance boo xamante ne lépp lu ñuy wax dañoo am problème mu jox askan mi ay preuve samay wax du neex parce que li ma lay wax dama la koy wax mu leer nga dégg dama ne la. fii FMI taxawee bu leeree kay waaw fii FMI taxawee neexul rek leer fii FMI taxawee foofu la réewu Sénégal taxawee fii FMI taxawee foofu la li nga xamante ne mooy la vérité taxawee fii FMI taxawee foofu la constance taxawee foofu laa la bëggoon a interpeller mooy FMI moom li waxoon naan sànq on tourne en rond mais FMI moom mi ngi constant mooy moom dafay laajte ay justificatif ay preuves si li ñu wax depuis bi mu ñëwee Sénégal ba léegi FMI foofu la taxawee. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax. abonné leen di like di partager vidéo bi yéen a ma gën a xam déglu ngeen Baye Assane Mesere ba pare déglu ngeen waa kër Nante yi yéen a ma gën a xam fi may waxee man nag Baye Assane Mesere li nga xam ne loolu la wax dëgg la quoi gis ngeen Sonko ku ko bañ ci xol bu naxari ngay dëkk Ousmane Sonko ku ko bañ fii ci dëkk bi barki yàlla sa xol du neex xool leen rek ñi nga xam ne ñoo bañ Ousmane Sonko di ko wone ci plateau yi suba ak ngoon xool leen rek ñoom ni ñu mel quoi boo xoolee seen kanam rek ñi nga xam ne ñii kontaanuñu quoi lan moo waral ngeen di teg seen bopp coono yi di man nag Sen TV ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñiy def émission bii nii boobu ñoom seen émission ban njëriñ la am quoi ban njëriñ la am man ku jigéen gi rek laa yërëm day àtte bay bëgg a dee day wax bay bëgg a dee mais ñoom ay dof lañ duñ dégloonte ku ci wax waxi dof kese ngay wax tey moom xaw naa d'accord sax ci ñenn ñi même Kader mooy lu Kader xam ngeen ne waxoon na fi ne temps yële passé defoon naa ci benn vidéo Kader dana woon Cour des comptes bu génnee bu dëggal li nga xam ne Ousmane Sonko moom la wax kon danañ nangul Ousmane Sonko danañ xam ne Ousmane Sonko mii nii lépp lu mu wax rek dëgg la quoi Cour des comptes bu génn dëggal li nga xam ne Ousmane Sonko loolu la wax corps yi gérer affaire yëpp bu ci génnee rapport am day dëggale Ousmane Sonko wax ñoom ñu nekk fii nii di warante ba léegi nii ci loolu ndax li Ousmane Sonko wax nii gars yi ñoo ko doon wax de Ousmane Sonko bi mu njëkkee wax dañ ne duñ basé ci waxu Ousmane Sonko nañ xaar Cour des comptes génnee rapport am leeral dëggale Ousmane Sonko wax ba léegi nanguwuñu xam ngeen fan lañ jëfandu instant bii nii ci FMI te FMI sax gis naa barki démb xaw ma démb benn kii boo xam ne ñoom ñëw nañ pour wax ak président bi pour ñu xool ni ñuy liggéeyee quoi dama ko desee maîtriser quoi mais kon sinon dama si yaatal mais maîtriser moo ko noonu moo tax ma nit ñi instant bii nii nag ci FMI lañ jafandu amatuñ feneen fuñ jafandu lépp loo Ousmane Sonko waxoon gis nañ ko nanguñ ba léegi nii ñoo ngi fi de di werante ñii dañoo biddanti quoi dañoo biddanti soxna si day àtte boy bëgg a dee moom nag moo gën a dof ñëpp ñoom ñëpp ñiy def émission xaw ma Ndoumbelane la tudd xaw ma grande gueule mais ñoom ñëpp kenn si ñoom wérul dañuy wax waxi nit de ba mu yàgg ñuy wax xam nañ dëgg bi fi mu féete quoi xam nañ dëgg bi mais dañ ko ragal a wax dañuy xaw a wax dëgg ba si kanam ñu boole ci loo xam ne bokku si barki yàlla ñoom ñoo gën a xam dëgg bi foofu waa Sen TV mais bëgguñu ko wax quoi noonu la fa demee dégg ngeen Bamba ne FMI lay xaar quoi nee na FMI fi mu taxawoon foofu la taxaw ba léegi nii nee na FMI lay xaar baseetul ci Cour des comptes ak yeneen yi nee na moom baseetul foofu noonu quoi day xaar
dégg ngeen puy tamit li nga xam xaw ma puy la tudd xaw ma ki njëkk a wax dégg ngeen li mu wax nee na Ousmane Sonko yi li mu waxoon yëpp dëgg la quoi loolu la wax nee na Ousmane Sonko li mu waxoon yëpp dëgg la rapport yi génn yëpp wane nañu Ousmane Sonko moo wax dëgg ba léegi ñoom nangu ñoo ngi foofu di warante ba léegi ndax lii dëgg la ndax lii du dëgg xam nañ ne Ousmane Sonko moo wax dëgg mais ñemu ñoo wax ne Ousmane Sonko li nga xam ne loolu la wax dëgg la ñemuñ ko wax ndax ki leen fa teg muy Bougane Gueye Dany loolu moo tax mu teg leen fa di leen fay chaque mois mu fay leen nañuy contre Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye buñ leen waxal lu rafet nañ dëkk di leen waxal lu ñaaw bu weer deewee ñu fay leen loolu lañ leen di doyee quoi ana journaliste yu mag yi fa nekkoon ana Ahmed Aïdara ana kii ana Mansour Diop ana Fatou Abdou Ndiaye ñëpp Bougane Gueye dàq na leen indi ñeneen indi ay chroniqueurs yoo xam ne ay waxi dof la ñuy wax ak contre gouvernement bi fi nekk nii ci loolu la ñuy niinalee seen ceeb loolu la quoi loolu kese la loolu kese la Bougane Gueye Dany loolu kese moo tax mu teg leen foofu kon noonu lañ war a réagir noonu lañu war a mel noonu lañ war a mel quoi mais ay dof lañ quoi nit waroo lekk alal boo xam ne ci deru jàmbur nga ko jëlee loolu moo nekk di yow yaa ngi yëg ci deru jàmbur di ko ngawtee suba ngoon di ko waxal lu ñaaw di ko xas di ko saaga ci xas yooyu noonu weer dee ju fay la si loolu noonu nga jël alal boobu noonu lekk ko dem li ci des nga dimbalee ko say njaboot affaire yooyu sama gars yi waa Sen TV xoolaat leen seen bopp bu baax a baax xam ne fii yàlla rek moo fi nekk nit bu mu la def loo xam ne yow bëggoo ko alalu àdduna kese warul tax nga jaay sa ngor lu tax ngeen di jaay seen ngor ndax xaalis quoi alal kese moo tax ngeen jaay seen ngor nii bëgg seen carrière pour seen carrière yëpp xaw ma ay chroniqueur ngeen xaw ma ay journaliste mais seen carrière chroniqueur yëpp ngeen bëgg ko wekk ci benn nit Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko ne bu waxee lu baax ngeen ne waxul lu baax bu waxee dëgg ngeen ne waxul dëgg bu soloo lu rafet ngeen lim sol baaxul mais weer dee ñu fay la ci loolu noonu est-ce que loolu yéen na maanaam est-ce que loolu jaadu na tamit quoi bu fekkee ne loolu mooy seen liggéey yaakaar naa ne jàppagoo leen ci lu dëgër quoi jàppagoo leen ci lu dëgër xam naa yéen chroniqueurs yi nga xam ne ñoo ngi foofu noonu Sen TV kenn si yéen duñ ko dàq ba seen yu mag yi woo leen ndax xamoo leen dara waxi dof kese ngeen fa duñ ci dàq kenn boo TFM wala RFM wala duñ ci dàq kenn bu Walfadjri woo la ndax yéen fekkee lii mooy seen liggéey yéen amagoo leen liggéey quoi amoo leen métier dem leen wuti métier ndax boo leen perte place boobu noonu muy Sen TV kër dof yi boo leen perte foofu noonu bu jógee fa xanaa nga demal sa bopp mais gëmatuma nga am feneen foo nekk quoi ndax seen liggéey bi ngeen liggéey ci réew mi yàlla xam na ne rafetul baaxul bu fekkee ne noonu ngeen ko bëgg a jàppee nag jàpp leen si rek waaw continuer leen di bañ Ousmane Sonko moom yaakaar naa ko bañ ci dëkk bii nii doo am jàmm doo am salaam noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax abonné leen di liker di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi